الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee tey incha allah ñu fas yéene ñëw suñu juróom-ñeenteelu tamrin wala juróom-ñeenteelu exercice. moo tax mu ne iqra il amsilata al aatiya wala iqra il amsila summa ajib an il asilati al aatiya mustaamalan damaira. iqra mooy na nga jàng al amsilata, na nga jàng misaal yi di ñëw. boo ko jàngee ba pare summa ajib nga daal di tontu nag anil asila nga daal di tontu laaj yi. waaw na nga jàng jumla yi di ñëw, misaal yi di ñëw na nga ko jàng. boo ko jàngee ba pare nga daal di tontu laaj yi. léegi nag laaj yi boo koy tontu dafa am noo koy tontoo. boo koy tontoo nag mustaamalan na nga jëfandikoo damaira mooy damir. voilà damir moom ngay jëfandikoo. exemple mu ne la gis nga damir yaa ngi ni mooy hu wala hum wala ha wala hunna. hu mooy moom ku góor ki, gis nga mooy hu mooy il. hum mooy ñoom góor ñi, ñoom mooy il ñoom mbooloo góor bu nga xamante nekkuñu fi. ha mooy moom ku góor moom ku jigéen ki mooy el. hunna mooy mbooloo jigéen bu nga xamante nekkuñu fi. kon damir yooyu ngay utiliser. damirul ghaib, damairul ghaib yi la ñu tuddee damairul ghaib. voilà exemple mu ne la araayta xaamidan ndax gis nga xaamid. araayta xaamidan ndax gis nga xaamid. gis nga mu ne naam raaytuhu, gis nga raaytuhu gis naa ko. gis nga xaamid ku góor la moo tax mu ne raaytuhu gis naa ko. beneen bi mu ne la araayta xaamidan wa xisaaman wa aliyan ndax gis nga xaamid ak xisaam ak aliyan. fii mu ne naam raaytu hum, gis nga naam raaytu hum, gis nga hum damir hum la utiliser foofu mooy raaytu hum mooy gis naa leen. voilà bu nekkee kenn ku góor nga ne raaytuhu. bu nekkee mbooloo bu nga xamante ay góor lañ nekkuñu fi da nga naan raaytu hum. beneen bi mu ne la arayti Zeynaba ndax gis nga Zeynaba. foofu mu ne naam raaytu ha, gis nga Zeynaba ku jigéen la moo tax mu ne raaytu ha. moo indi damir ghaib lil muannas. beneen bi mu ne la arayti Zeynaba wa aminata wa suaad ndax gis nga Zeynaba ak amina ak suaad. mu ne naam raaytu hunna, gis nga naam raaytu hunna mooy gis naa leen, gis nga. léegi nag misaal yooyu yu si des yooyu ma exercice yi. bu njëkk bi nee na araayta atullaabul judud. araayta tullaabul jududa wala araayta tullaabal jududa ndax gis nga étudiant yu bees yi. wala poser question araayta ndax gis nga atullaaba mooy étudiant al jududa yu bees yi. ndax gis nga étudiant yu bees yi. foofu booy tontu na nga tontu naam nga ne raaytu, yow yaay xool raaytuhu wala raaytuhum wala raaytuha wala raaytuhunna lan moo fooru dugg. loolu mooy exercice bi nga bind ko. beneen bi mu ne la araaytil mudirata wa uxtuha wa bintuha. araayti mooy ndax gis nga al mudirata directrice bi ndax gis nga ko. wa uxtaha ak sëram wa bintaha ak doomam bu jigéen ndax gis nga leen. fii booy tontu tamit na nga tontu nga ne naam gis nga leen nga wax noo koy waxee. raaytuhu la wala raaytuhum wala raaytuha wala raaytuhunna yow yaay xool ban damir nga si war a dugal. beneen bi mu ne la araayta al mudarrisa. araayta ndax gis nga al mudarrisa jàngalekat bi. foofu tamit yow yaay xool ban damir nga si war a dugal booy tontu. boo ne naam raaytuhum wala raaytuhu wala raaytuha wala raaytuhunna ban damir nga si war a dugal. fii mu ne la ayna raayta uxta maryama. ayna raayta uxta maryam uxtukal maryam. naam ayna raaytu uxtakal maryam. mu ne foo gisee sa sœur maryam, foo ko gisee. léegi yow yaay xool boo ne naam raaytuhu wala raaytuha wala raaytuhum wala raaytuhunna yow yaay xool. beneen bi mu ne la araayta sayaarata al mudiri. araayta mooy ndax gis nga wala araayta al mudarris ndax gis nga jàngalekat bi. foofu tamit yow yaay xool ndax gis nga ko. naam raaytuhu wala raaytuhum wala raaytuha wala raaytuhunna yow yaay xool ban damir nga si war a dugal. fii mu ne la ayna naam
ayna raayta sayyaratal mudiri wala ayna raayta uxtakal Mariam mooy foo gisee sa sëru Mariam foofu tamit yow yaa xool ban damit moo si war a dugg fii mu ne la raaytal sayyaratal mudiri raayta mooy ndax gis nga sayyaratal mudiri mooy oto directeur bi ndax gis nga ko foofu tamit yow yaa xool ban damit nga si war a dugal naam raaytuha wala naam raaytuhu wala naam raaytuhum wala naam raaytuhunna fii mu ne la ayna raayta atibaa ya aliyun ayna raayta mooy foo gisee atibaa mooy docteur yi gis nga jamu tabib mu ne foo gisee docteur yi ya aliyun yow aliyun léegi da nga naan naam raaytuhum wala raaytuhum wala raaytuhunna wala raaytuha ban damir moo si war a dugg nga tontu nga daal di indi tontu bi fii mu ne la mata raayta al mudira ya Yunus mata raayta mooy kañ nga gis al mudira directeur bi kañ nga ko gis yaa Yunus yow kañ nga gis directeur bi léegi nag yow yaa xool raaytuhu wala raaytuha wala raaytuhum wala raaytuhunna yow yaa xool nga daal di ko dugal si biir jumlatul mufida fii mu ne la araayta aminata wa xadijata wa barirata ndax gis nga amina ak xadija ak barira ndax gis nga leen foofu tamit yow yaa xool naam raaytuhu wala raaytuha wala raaytuhum wala raaytuhunna fukkeelu exercice bi mu ne iqra misaalayni summa irbitil bayna kullu min aljumlatayni mustacmalan anna wa alam anna min axawaati inna mu ne la iqra na nga jàng misaalay na nga jàng ñaari misaal yu ñëw boo ko jàngee pare nag summa irbit bayna kullu min aljumlatayni mustacmalan anna léegi nag nga daal di utiliser anna wa alam mu ne la wa alam na nga xam nag anna min axawaati inna anna si frère inna la bokk waaw inna wa axawaatuha anna si la bokk ak la alla ak zanna yooyu suñ la bokk dañ ko jàng incha allah léegi ñaari misaal la si indil pour nga comprendre exercice bi nu muy demee bu njëkk bi mu ne la huwa maridun gis nga huwa maridun moom mooy dafa feebar mais boo si dugalee zanna da nga naan azunnu gis nga azunnu annahu maridun azunnu foog naa ne daal annahu maridun moom dafa feebar gis nga azunnu annahu maridun beneen bi mu ne la almudarrisu maa jaa al yawma almudarrisu maa jaa mooy jàngalekat bi ñëwul léegi boo si dugalee zanna da nga naan azunnu anna almudarrisa maa jaa azunnu anna almudarrisa maa jaa gis nga anna xam nga huwa la woon huwa maridun boo xoolee huwa damir la léegi boo si dugalee anna da nga naan annahu gis nga da nga naan annahu gis nga moo tax nga ne azunnu annahu gis nga boo xoolee almudarrisu ismu tur bi feeñ na da nga ne almudarrisu maa jaa kon foofu da nga naan anna almudarrisa boo ne azunnu ba pare boo si dugalee anna da nga naan anna almudarrisa bul wax annahu déedéet anna almudarrisa maa jaa noonu ngay wax léegi nag exercice yi des noonu nga koy defee fii mu ne la anta tabibun léegi neel azunnu anna lan nga si war a def ban damir nga si war a dugal annahu wala annaka wala annaki wala annakum ban nga si war a dugal nga daal di koy àggali huwa min al yabaan moom mu ngi bàyyi ko yabaan nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali mu ne la fii hiya marida moom mooy dafa tawat moom ku jigéen ki nga ne azunnu anna nga àggali ko mu ne hum tullaabun nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali anti jaw a mooy yow ku jigéen ki da ngaa xiif azunnu anna nga daal di koy àggali al maktabatu maftuhatun nga ne azunnu anna nga daal di koy eggali al qahwatu baridatun nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali muhammadun zahaba ila al makkata nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali fatimatu fil maktaba nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali antum mudarrisuna nga ne azunnu anna nga daal di koy àggali kon lii moo nekkoon exercice ya incha allah nañ ko yemale fi buñ ñëwaatee ñu daal di koy àggali def ko ndànk-ndànk kon xaaza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah